الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته xamna nuyo bi sax du guddu ndax dama koy sof rek ci nuyo yiñ fi def di delé ku nek ciërem di xam ku nek waccu wayam di ñaan yalla jotay bi sa borom defal ñuko muy jotay yi gën ci suñu jotay ci barké ki tax ñu diko dajé ak barké li tax ñu dajé di gërëm ñi nga xamné ñoo woté bis bi di sante Seigne Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu baaxa baax ci waxtaan wi neexna lool pastefuna lool amna xorom lool nang koy ñaanal yalla amin yalla yok katanam yok xam xamam amin di siyaré sun sang yi fi tew yépp ndax lim nañ nañ ba nopi di xamlé né rek temps bi dafa guddul dañuy jukki rek lenn ci lo xamné du gëna xam manam fatalé rek la ak soñné muy 11 novembre niko Seigne Lamp Fall waxé bu ñu dawalé suñ xel ñun ñëpp xamné actualité bu doy war la ndax fimné ñu ngoy magal ni mais France té itam mu ngoy magal lan motax France di magal 11 novembre lan motax ñun ñuy magal 11 novembre jangat bobu mo mata jangat xamné sëriñ bi yalla défal nako lu jaxé ndax catastrophe yi gëna ri ci monde bi manam France guerre 14-18 délé na ci 1,400,000 nit ay militaire gañu la ci lo xamné 600 et quelques mille personnes ñom non lañ koy fatalliko daño xex seeni bakken dess ci ñu gañu ci yaqulé ci lu bari yalla moy nirolé moy ñak nirolé mom la li tax ñaari 11 novembre yo xamné dama doon rafraîchir mémoire yi rek li tax 11 novembre France ñukoy défé France France diko fété ñukoy fété lool lu mata bayyi xel la xamné sëriñ bi ko doy war dendalé gokko yalla dendalé lu mata bayyi xel la kon nongi ci sante bu baaxa baax xamné ñaari commémoration yi nañ ko bayyi xel té jangat ko am ci li tubab di wax une réaction intelligente parce que lolou la bëgg ñu am ko ci serigne touba réaction intelligente parce que dañu wara réagir dañu wara yingu ci li mu def waye nak ci nan lañ ko tek ci intelligence la soxla ndax alcorane dañe wama yazakaru ila ulul albab kon réaction intelligente la yalla soxla té serigne touba mom la soxla kon nong len di sante bu baakha bax di len gërëm bu baax di xamné rek la yont yalla moussa waxone aw xétam dafa melni bu nekkon ci jamono bu bokki ci mouride yi lol la len di wax té ñu war ko bayyi xel nak wa iz khala moussa li khawmihi ya khawm اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم
anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al-'alamin. Yonte yalla Musa dane bani Israël te ñun ñi tay ji li ni ñun lañ ko wara wax ya xawmi yeen sama xet fatali ku len xiwali sun borom yim len defal lutax dafa wacc ay yonent ci yeen ay yonent yu bari ngeen jur xola serigne touba lim ñu andil ci nit ñu bax defar ko jur ko wacc ko fi ay setum ay defaram manes nako degge waxuma ne nak tam ne ñukoy wax ñu naan deng ni mu firé alcorane alcorane mom bayyana ma mada wa ma sayati li ñewit alcorane leral nako bu ko ken yemalé ci li wésu bayyana ma mada wa ma sayati li ñewit leral nako waye yow yaay am degg gi ndax cheikh abdullah hat nabiyul mursal bam ko firé lañu xoga xam ñun am fitu xamne manes nako firé nonu ndax nabiyul mursal bu ko laaj bo jange rek da nga nan tambale len lim kenn ñeme wuta wax ne kep ku jakarlo ak aw nit di len wax la ngay wax man ne sa jeri njariñ mursal nga ca ngay waxal digin wowo nak lañu wara xamne is ja'ala fikum anbiya'a ñun ñong ko wara degge ñun muridi ni ñu yalla maye serigne modou mustapha ba ci serigne momadou murtada nit ñu baxé nonu dina wax nak manam sen taxaway ndax xam nga jamono ji dafa naxari amna waajo xamné musna no fekk ñuy waxtan ci serigne falilou mu nekk ci jotaay bi bimu genné la né ñi dañom waxtanu ñu won ci diiné ben nit rek lañ doon tuddu tuddu nañ ko dal ba joggé fi rek waye dal ben nit dal lañ doon wax xam nga ñak xam diiné gogou nit gi mu wax rek fofu la djume te dinañ ci ñew ndax alquran bari na in antum ila basharun misluna khalati rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum li yaghfir lakum min dhunubikum ki wax kat nurotul ak nit ñi way yuakhirukum ila ajalin musamman khalo in antum ila basharun misluna تريدون أن تسدونا أما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين كون دناني واخ سي لولو با نيو خامني نيون بان خيتو نيت لا نيو ماغال اك بان خيتو نيت لا نيو توب اك لو تخ نيو توب بوكو ديفه داناني واختان سي سيرين ساليو ني سونو بروم سنتراليزي سي جيمم mbollem yu bax yi nga xamne mom mo nekkon ci jëmmi nit ñu bax ni lu jëk li nit ki lim wara jëk def moy saisir le sens de l'existence de l'homme manam xam lan mo tax nga nekk xam lu tax ñu bind la nit balay lijeent leneen loolu la wara jëk lijeent le sens de l'existence soko xamé lijeentiko rek lu bare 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 ding ko meuna gérer di nga meuna xam noy def di nga meuna xam foy tek sa tank bu ko defé nak ñu xol serigne saliw boné serigne saliw ñu ne kan moy serigne saliw ndax li ñu wax ponctuation ci lak lak wu nek dafa am ay tombe ndax ku ne xam na ni talif tambali na lu yag te ay bindu tubab ay virgule ak point d'interrogation point d'exclamation deux points point virgule amu ci won mais lolu wax la ci langue bo gisé ñu def ko ci dafa am lu muy signifier manes na wax ne bo né serigne saliw ban ponctuation nga ci tek bu fekkone da nga bindu turam rek ban ponctuation nga ci tek manam boné serigne saliw point rek nga ci tek xam nga point moy lan moy wax ji jeexna point mom foko déggé ci tubab matna lol leneen lañ wax way waxatuñ ko wala boné serigne saliw point d'interrogation nga ci tek jaxle ki moy kan li moy lan
wala bonne serigne saliou point d'exclamation nga ci wara tek da nga wara yimu wala bonne serigne saliou deux points nga ci wara tek à la ligne moy da nga wara lerlu nan nga wara jeriño ci melo ak message bi mu don wote lolu lañ ñu soxla waye seigne moussaka seigne bay jaxate neena bayil yow jaloore gaayu bax yi nga yere ka doylo te wut sa jaloore bop mo gëna woor jaloore jo deful ak ñam wo musula fu yem te xet ga dele gi ni ngay doylo ko melni ko sour rayal sa ginaaras bop so mos mo gëna woor nak yow musul te na ñoko duufa ko sour legi bi serigne bi doone lim doon ba nopi ñun nak ci bir limu doon lu ñuy doon lool la soxla ma té ba yowmal xiyam dafa am lu serigne touba ñaanon lo xamné mën ta ñak dafa wax né salli alayhi abadan wa sallimi waj'al bihi barakatan fi khalami ba yowmal xiyam mbindum serigne touba barké da ci nek ba bis pench mo xam dang koy jang mo xam dang koy yëkëti lo mëna def barké mom mu ngi ci mbindam ba bis pench mune wa fi lisani ak ki waxam waxi serigne touba barke da ci nek bu bis penc lepp lo deg ñu wax ko barke nekul ci wax ji waxuko wa fami wa jasadi wa fi fi'ali abadan wa waladi neena sama jëmul sama jëf lepp barke la waye nak samay doom mom barke du jukki ñom bu bis penc te bo setlo alquran buy wax nitu yalla bu koy jox dom ben fi'lu lay utiliser moy wa wahabna rek lay wax alquran ñi xamna ne nak ma ngi jéglu nak ñu sant mbacké ndax alquran mom ku koy wax ci sen kanam na nga def ndank ah lolu mom seigne touba len ko jaglé waye nak bu mu ci jume ngeen jéggal ma wa wahabna danaka yalla buy jox nit ku bax dom bo setlo wa wahabna lay wax wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba waye lu neex la ci tek kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin 'aliyya wa wahabna lahum min rahmatina aqahu haruna nabiyya kon bo setlo batu hab bobu gis nga nim bare ci hebba gis nga nim bare ci mbindum serigne touba bo setlo verbe bi mu gëna utiliser moy verbe yi yalla gëna utiliser bu wax ak nit ñu bax dafa wax ne wali hab ya rabbi tiba nafsi fiya wa fi ahli wa inda ramsi yalla mayma bakkan bu tey ci man ak ci sama wa keur ak bespenj mo melni serigne mustapha saliou daf nu ye dafa ne ku serigne touba defar rek ci sen sala la defar ak ciow luñ la meuna so ak nak lu sa wa keur meuna wax ci sen sala la defar c'est une voix autorisée ci yonu mourid serigne moussa sali waye neena domi serigne touba ju nek serigne touba liggey ne ci at sun borom sok ko ko jox ki ñu liggey at ak liggey serigne touba ko ko xam bokku la ki nga xamne ci sen sala lañ ko defar 365 jours boko de multiplier ba bëgg xam ñaata minute ci nek do fi joge puissance doomu serigne touba non la tollo ndax ama serigne bassirou bala netali na ma neewal laaj nañ cheikh mohamedoul bashir ne ko doomu serigne touba moy lan parce que boy wax ak nit ñi da nga leen di recentrer waxat leen li ngay wax ñun nekk ñu fi di glorifier li ñuy wax glorifier manam di tagguñu li serigne lampe doon def tagul serigne touba de daf doon wax limu def bañu mën ko jariño
té ñu bari nak dañ défé né yoonu mouride ñun bon dajé dañu tagg suñu sëriñ taggu ñu leen ndax argument yi ñu leen mëna taggé sax ba mëna xam luñ doon amuñu ko ñun Seigne Touba ñun mënuñu ko tagg kon mu wax né dañu laaj Serigne Bassirou né ko cetu Serigne Touba bu mësta moy Yalla té jaamu Yalla diir dundam nek ci ñub faw ndax manes nako xawa mandax ak doomi Serigne Touba mon len ñeen fukk ci ñooñu jenn doomi Serigne Touba ju jigeen na len ëpp doole kon dañu bëgg recentre nit ñu xam lan moy doomi Serigne Touba ba nopp doomu Serigne Touba du comme doom yi dedet koko jappé comme doom ni rek joom nga ab liggey la bu muy liggey ci yalla ba yalla nangul koko mune khala khali ma shi'tu minhu bikuni neena ci batu kun fayukun lay ñaan yalla mu dima sakal ay jëm nima ko bëgge ak lima ci bëgg ba d'accord ci ak mom mune ma joxna la ko melni nangam mom non la wa kërëm di mel motax buñu dajalo di leen tuddi ay bes dañ ci bëgg barkelu tayit buñ leen jappé nit ndax njangum légui mi ku dem kër jang ñaari tiré rek defa nga ni ñëpp sa morom lañu ndax jang nga lakhdar yu Sénégal dem nga al azhar la xawma jami wu xawma lan ñew di lakki arab lang rek la taxul kenn di kenn ndax arab bu doon taxa doon kenn abo jahli na leen gënon intelligent fop daxon leen jang té gis nga fam mujjé abo jahlin gënuñu ko dégg arab dé abo jahlin gënuñu ko yew abul hakam hikam la tudon ndax yewuté ndax sagesse kon nak nañu bayyi ki nit rek la cheikh rafal néna ko tardé ci aduna diw nit la ni man mo la tardé ndax néna ñi gëmu rasulullah yépp cheikh ibrahim néna lool lañu waxon té lu leen dal lool la leen ko ték néna iblis it xép nit moko yobé liko dal kon nak khalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum lool la yonent yi daan wax seen nit lool la serigne touba wax serigne touba wo gim ñu wo bëgg ñu jigal ñu suñu bakkar rek way yaghfirukum ila ajalin musamman waye lan lañ ñandi tontu in antum ila basharun misluna nit ngeen nit ñun rek sunu ciowli yep mur'i dañu xamne serigne touba dana defar lu upp nit ndax de ngeen bañ ko laaje ne ko ndax nit nga mune dedet man duma nit xam nga lol leerna lol mom mako waxal bopam sa domi ndax nit lañu mune waw nit lañu nak waye na le nit ñi wattu ndax defna ci ñom lu upp nit ko koy du nit waxin la rek waw waye khalat lahum rusuluhum lan la yonenti dan tontu in nahnu ila basharun mislukum waw nit lañ ni yeen waye difference bi nak walakin allah yamunu ala man yasha min ibadihi yalla moy set jam bu ko sop mu def ci mom lu ko sop lolou mo nu wutal ak ñom kat wallahu yamunu ala man yasha min ibadihi top giñ len top bëgg giñ len bëgg yaakar giñ len yaakar doylo giñ len doylo tek giñ len tek ci kaw yep walakin allah yamunu ala man yasha rek la yalla moy set kuko sop mu def ci mom lu ko sop xewale ko kon nak ki ñuy waxtane tay muy serigne salim mbake xamna ne temps bi da fay xat waye dañu bëgg rek ñu xamne la nitu yalla ko waxon ne humul abid walakin al muluk lahum neena amna ño xane as njaam lañu jappé sen bop waye wattu len len ndax ñoomum nguur gi lolou mo am nañu ko xam kon nak ñu sant yalla bu baakha baakha baax ci fas yi ni waxtani serigne saliw al murabbi yare kat bi yegge kat bi defar kat bi parce que ñun xamuñu ni serigne touba domam ju nek c'est un homme providentiel les touba di wax homme providentiel xet wu nek bo fa deme ben homme providentiel lañuy am
muy way jo xamné dañ nan su amul waron il aurait fallu l'inventer bu amul won dañ koy inventer ndax luñu am mom la dafa melni ay dégol ak yoy ci France waye Serigne Touba jamono bu nek ni yonenti daan woutante yonenti bu nek ñu yebal la ci aw xet nga ñew don doctoru xet wa saw melo di fajj xet wa sa kaddu di fajj xet wa say jëf di fajj xet wa Serigne Touba non lañu joxe ay khalifa khalifa bu ñew febar bi gëna mak ci jamono nga xamne buñ ko dindi wul nit ñepp dem safara febar bobu lay ñew pour safara Seigneur Mustapha bim fi tok gis ngeen ko xam ngeen ne Seigneur Mustapha bim fi tok wilaya nit ñi soxlaw ñuko ndax Seigneur Touba ngi fi soga joggi deug la wal deug nit ñi baba lo leen mëna waxit jinni jëlen jommal ken muntu leen jommal lan la nit ñi soxlawon way ak fit ak jom ak muñ ak nité mu def lol Seigneur Mustapha bi lolou jalle nga gis mu andi Cheikh Mohamedul Fadal bi mi ñew dafa fekkon nit ñi joggé ci choono bo xamné bi ak wañ sa bo xamné ak mitit wo xamanteni wi manam dem nañ ba defé né sax yërmënde Yalla amatu dem nañ ba defé né sax xéewul mënatu la am nit ñi bobu son nañ Serigne Touba kon suñu jangoro mo doon lolou ku ñu afal ubbi ñu fi xal ñu dimbali ñu ba suñu xel dal mu delo suñu gemlo ñu Serigne Touba tek ñu ci yoon ra Serigne Fallou Fallilu yor melo wo bi Serigne Fallou defé lolou nit ñi commencé xababal xam nga ru doom adama dafa gawa lol débordé nit ñi commencé saran mu andi Serigne Abdoulaye ne ko recentrer len beew nañu de deggo tuñu li ñi wax dara du ci deug ci ñom xamalat len luy deug yarat len delo ci len bi Serigne Saliw ñëwé dafa fekk ay nit yu nekk ci jamono yo xamanteni yi dara ja lañu bëgg ak alal ak mbolo banex nit ñi té soko so leen ko joxul rek manam atal nañ leen fay ba nit ñi Serigne Saliw dajal non lañu mel Serigne Touba bindu defar ko ba manam lepp dajé ci mom mu bayyi dara ja ji ak alal ji ak xiwali bayiko nit ñi fete wok yalla Serigne Saliw nga daan ñew dafa am sama xarit bo xamne di anecdote la dina ko netali dafa ñew andak magam ne ko ne Serigne Saliw dama bëgg ki jéblu ci yow Serigne Saliw nako sallaw de mënon na yem ci yow rek ndax sama jëm ak sa jëm ben lañu saway ñew na ma amna lu ken amul de manako teyel de lo am manama Serigne Saliw neena ma sama jëm ak jëmam ben lañu manako gëm nga koko wax fi janahaka liman tabi'aka minal mu'minin lay doxal nonu motax ñak deg yalla ñu ci yalla musal xam nga ne yambar mu tol non bu ko Serigne Saliw ne sama jëm ak sa jëm ben lañu mu gëm ko day fonto nit ñi manako yaangi ni sa xarit la bu ko waxat fenen manama kon de wa dotuma ko wax ndax serigne bi non la defon nit ñi Serigne Saliw ku ñew bo bëgge sax mu yëkëti Serigne Lamp waxana ko legi bo bëgge sax dara ji yëpp mu jox lako banex yëpp mu jox lako yiw yëpp mu jox lako dess mom ak Yalla ak Serigne Touba lolo tax nak nit ñi bëgg ko té xamuñu né li ñuy wax ak cheikh batu cheikh mata ndaysan bo ma gisé ñu bind ak cheikh Saliw Mbacké daf muy yim ndax a cheikh nitu yalla yi bo de wër seeni wax batu cheikh manam Serigne Saliw cheikh deug la au vrai sens du terme waxuma nak cheikh bi nga xamne ci arab moy firi magget waxuma lolu mo ndax terme bu nek ci jamono bu nek bo fa deme ak situation bu nek dafa am nu terme bobu di teud bat bu nek dafa am daraja bu muy am fi barab neni maréchal boko waxé ci armée ñëpp dañ ko xam mais bo ci téggé maréchal Ferrand dañ xam ni koko du dara wa tanki fasiy rek lay défar wiñ yoy ci suuf lay daj di leen ko défaral
lolou amna ci langue yeb bat yo xamne man nga ko wax ndax amna ben way bo xamne sunu arabisan yi dañu joggé dem makka fekk fa ben borom xam xam mën len yeen wa senegal ñu dégg alcorane ngeen gaay nan ko fofu kay mom fa la dégg yam nak ñun kay on toor kala mune waw bay len ma wax len ni ngeen ko déggé ñu ne ko nuñ ko déggé mune yeen fex ngeen ba ay alcorane yeb ngeen def ko ay projet ñew ñu financer len ko jaar ngeen ci ay alcorane yeb naxnu rek ba ñu financer len ay projet dégg ngeen alcorane lol xam nga waxin motax baat bu nekk ak la ko taxaju motax a cheikhou bo demé ci nahtul bidayat bi nga xamné dafa regrouper mbollem définition yi nit ñi jox ci baat yi ñi taf ci nitu yalla yi tour yeb a cheikh salih mbake ma ci gënal ndax borom daf né buñ ko teñké man allamaka bi qalihi wa nahadaka bi halihi néna kopp moy cheikh man ko xamné allamaka bi khalihi su waxé ñepp xam dalay xamal ci waxam ba nopi di la yëkëti ci xalam ca la ilaha manam mën na la yëkëti ba nga ag ci daraja fo xamne ci xalam te bo waxe tamit nga jariñu xol serigne saliw amna alquran amna baat yum ci daan wax yo xamne manam dafa dépasser sax entendement nit ndax man mi dama daan poser une question yalla lutax muy xass nit ci alquran dama ko daan poser wu te ñemoo ma ko laaj parce que loolu am na kenn ku ne am nga loo xam ne yaa ngi koy laaj ci sama xel te ñemoo ko génne ndax boo ko génne ñu duma la dama daan laaj yàlla lu tax muy xas doomu aadama ci alquran ba alquran jeex da koy xas rek di ko lisiver te ba noppi ne wala xad karam naa bani aadama wa xamal naa hum fi lbarri wal baxri daf ma jaaxaloon ma ne man daal lii daal maa ngi koy laaj ñemoo ma ko génne nag waaye maa ngi koy laaj ba bénn bés rek mu daal di nuyoo ne asalaamaaleykum wax ba mu yàgg mu ne yàlla de bu la xasee da laa bëgg a yërëm waaye nit nag bu la xasee da laa bëgg a weer ndekete xas wi yërmande la keroog ma dégg fa ba at aaya boo xamante ni bi keroog daf maa yéem mu ne man afaada taalib wa fataxal man afaada taalib wa fataxal mataalib kooku mooy cheikh ku la topp ku la gis xam ne jariñu nga Serigne Saliw moom jariñ na ñëpp amul kuñ lay joxe ne la kii mës naa sukk fi Serigne Saliw defal ko nangam nga xool ci jëmmam te doo gis ne jariñu na amul tamit kenn koo xam ne kii Serigne Saliw ubbilu la sa bunti xol ak sa bunti xel amul moo xam ci jëfam moo xam ci meloom moo xam ci waxinam moo xam ci definam ay Serigne Saliw dem na ba am na aaya yoo xamante ni boo ko seetee ci alquran dañ doon xas rasulullah waaye comportement am moo layal yonent bi xam nga waa kër Serigne Touba yi ay lay lañ ci yonent bi doomam yi mali haza rasul yaakulu taam wa yamshi fi laswaax law laa unzila ilayhi malakun fa yakunu maahu nazira aw yulxa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha xel kom mooy aw takunu lahu jannatun yaakulu minha xam nga yooyu ay wax la yu yéeféri doon wax naan waaroon nañ ci bi yonente de day lekk ñam di dox ci marché yi te ne yàlla ko yónni su ko yàlla wàcceloon malayka déggoo li sëñ bi wax sànq sëñ lamp ci jinne yi ko doon siyaare fa yakunu maahu nazira ndeysaan am na yoo xam ne sax kenn mënu ko wax fa aw yulqa ilayhi kanzun xam nga dañ ne woon rasulullah ñàkk gi mu ñàkk am na yéefér yoo xam ne dañu ne moo tax gëmuñu ko ndax bu ko yàlla yónni woon du ñàkk wala Serigne Saliw ni mu dëddoo woon àdduna ak ni ko alal wuysee woon ak ni mu ko daan defee aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun jannatu boobu du firi àjjana jardin lay firi tool ba l'islam sosoo ba léegi tool yi mu am kenn mosu ko am ci diine muy xel kom te gis nga fa la liggéey la Serigne Touba liggéey bu toll ni muy liggéey mu ne cheikh mooy ki nga xam ne dafa mat ci jëmmam mat ci ay meloom ba noppi doylu lool ci digganteem ak boromam lu ko yàlla jox rek doy na ko soxlawul leneen ba noppi daf lay seereel man yu fii du ko bi shahaadati
daf lay sérel ci yalla di la fa jariñ lo xamne mënuloko sa bop deug nga señ lampe lim wax sam su ngeen ma jito deug ngeen lolou mom xam ngeen ko mune waye cheikh deug wayu tahiru sirraka bi sirri min al ayn da fay fekk sey tilim mu jël sirrom fur ci sey tilim bam set gis nañ serigne saliw defar fi ay xéetu nit ño xamné wax deug yalla ñoñu bo sété ak jéglé rek la leen défaré waye ñoñu fuñu jaar ba défaru sax nga waru loona xam ndax seenu melo ak fuñu juggé ak liñ doon waye défar na leen bañu am lo xamanteni li ñen ku ne ñeena leen ci waye nak ba nopi ñu mune cheikh deug moy ki nga xamné da fay fexé ba nga jitu té fekk amo himma bu la mëna jital manam yow amo pass pass bu la mëna jital mu jël pass passa motali la nga jitu ah da ñu ké man mune cheikh deug moy ko xamné ay talibem ñoy sëriñ ci cheikh néna cheikh deug talibem moy sëriñu kudul mom mune daf lay ar ci kennal gi mu kennal yalla ba nopi tagale lak choono ci inaya bi nek ci mom waye nak li nga xamne mom lañu wara xam mune a cheikh muhajjabun bi hijab al bashariyah cheikh deug moy mbotum yalla mu ñu laxase couverture nit ha mbotum yalla ñu jël ko ëmbé ko mbusu nit te mbotum yalla kessal kon lolo tax ma dañ wax ni buma gisee ñu bina cheikh salihu mbacke daf may yim bo deme ci al murabbi serigne salihu moy murabbi deug waye nak lecture bi ñu wara def ci manam ni ñu wara jangate limu doon lolu mom xamna du fi xej waye murabbi ñi xam dañu wax ne liko yalla may day jafé yalla da ko ubbil yoonu mucc mu xam ko teggu ci bo mucc delu ci japp ci loxo gaay musal leen lolu moy murabbi de yombul de legi nak gis na ko mom ku ki rek ñu da def sa signature murabbi xawma lan waye ko xamanteni ki dem nga ba xam yoonu mucc dem ba soobu ci delu ci jappat nit ñi soob leen ci musal leen lolu serigne saliw def nako ba nopi muy diglé ci ku ci soobu tay ñaanal nit ñi te nek da'yan ila allah bi iznihi wa sirajan munir waye biñu laaje borom téré bi neko cheikh nu muy mel yan mandarga al murabbi nan lañ koy xamé muné yalla señ lamp wax nako legi da koy uññil mbollem batinu nit ñi lepp lay jakarlo waye nak yalla day jël xolu nit ñepp fayé ko wa yajibuhu rabbi li jami'il khulub xol yeb dañ koy nangul te lolou moy serigne salih goné jigen ni mag ni ñi ne ko murabbi moy kan mu ne khuluquhu wasi' ay jikom nak neexula serne manam wax ba wax jikom bamu jeex ken munu waye wa ilmuhu abadan nafi' ba yawm al qiyam xam xamam da fi dess di jariñ nit ni legi nak ñu ne al mursyid dama ko gattal serigne salih mursyid la mu ñew nak ci serigne sama xarit serigne lamp doon wax neena mursyid moy ko xamne da ngay nek sattaran lima azhara lahu alayhi min uyub al muridin murid yi seeni ayib yalla daf la koy xamal lepp nga gaddu ko ne mako def lolu mo taxone serigne touba nan alhamdulillahi allazi qad sattara بفضله معائب أن الورع حتى يظن أنني ذو دين وعظم شأني كل حين ماغي سنت يالا ميغا خا نه موم سوترال با نيت ني غيسوني سما عيب نيغي ماي ماغال بس بوني ديما تك فو كاوي خمغا سيرين سالو ريغا ما توك بوم ياغ ني ماغي نيان نين نيانال ما يالا جيغال ما سماي بكار موي استاسيون بو كاوي ben way bu dof bu togon ak man nan ay way seigne charlie ay way mané ko gis nga yow
yow mi wéro yow li oyof nga ko jappé yow mune wa mané ko nit day xalat wa ma yatazakkaru ila ulul albab seigne salu boné ñaanal leen ma yeen ñun borom bakari yalla jéggal ma sama bakkar ba ay sama bakkar nu ngeen koy déggé hein xam nga dafa bëgg intercalé wu sun digënté ak sun borom donn ko ci serigne touba wala tuakhisum bi ko serisen bihim fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru batam bu gatt bobu yeb lolou serigne touba def ci matlabu shifa yi def plaidoirie bobu lolou la ci djublu pour ne sunu borom mako def top mako man li ñu def mu jakarlu ñun nak nañu ñaanal leen ma yalla jéggal ma sama bakkar nit ñi naan ndeysaan amna sama xarit bo xamne motax serigne salé ku naxaré xam la mom fecc ak teug rek la man benn bëss ñuy waxtaan mu ne ma tok na ci kanamu serigne salé serigne salé dima xol bam yag rango ñu genn mu ne ma amna lu jafé mané ko a néna ay rango ñam di genn mu koy xol ba rango ñam di genn mané ko lu jafé am nga lu jafé yow mu ne ma waaw loolu kenn amuko mané ko lu mu doon joy mu ne way serigne bu yaq sama xel nak manako ah lolou doko jemali jeunt ku toll ni serigne sayo xol la di joy tito ngana amna lu jafé dañu wara comprendre né ñom dañ fay nek pour fexé ba yalla jigeul na suñu ayib wan ñu yoon wi nga xamné buñ ci jaaré mucc serigne saliw moy modèle de développement par excellence dans le monde modèle de développement parce que développement ci goné lañ koy tambalé ak mbay d'ailleurs ni ñuy def di dem ci université yi di def ay colloque di def ay séminaire di ci def xaliss budul jeex royon serigne saliw mo gëna gaaw dañuy ciow rek luñu wax ba nopi def ko ci tiroir yi duñ ci jëfé dara té jëf jàng ni taxaw ñu war ko roy bu ñëpp déllu won ci tool yi cheikh sidil mokhtar yalla naka yalla yok wër ci ci suite logique bobu la aw seigne fallu deg ngeen bandam yu jëk yi mu ne bayi len sow be wa sow bi ti ñew ci tool yi cheikh sidil mokhtar waxat ko legi ñaan deg ngeen li seigne bi wax man len deet deg ngeen li seigne bi waxat ke ngeen wara wax waye lool bu ko seigne fallu waxe yag na ñom ben wax lañuy wax ñom ñëpp nak ci jamono nak lañ koy wëlbeuti soppi ko waye ben wax rek lañuy wax ñom ñëpp kon nak ñu wara gorgorlu bu baakha baakha baax ci kon roy serigne touba roy wa kërëmi te tek leen fuñ tegul kenn te top seen ginnaw te seen ndigal ñornu leneen bañ ñoo ñor ndax li ñuy wax ci théorie l'infiniment grand ak l'infiniment petit ñaar yoyu mo dox suñu digënté ak ñom nous sommes infiniment petits ñun suñu jikko ak suñu melo tout deug lañ def ndax ko ci chamber jikkom rek seigne matar pende jeng gis nga ko bako serigne touba ligéelo mu jekki jekki rek daldi bak dajek serigne bi jenn mo bakku ci bir ligéeyu serigne te xam nga mo nuy dal ñun ñep kuñ ci jital nga don président daïra touti rek nga defene waliw nga yow mom doto morom ken yek nga fo xamne fi te lolu sak la buñ la defal bëgg la ko dimbalé pour nga mëna jall ndax Aboubakar Sadiq bañ ko falé dañé fal ngeen way gënuma ci yeen kuñu falaté lool nga wara wax ci aduna waye Serigne Matar Pende Dieng bam bakko serigne bi da ko won ci baxam mu gis ay mamam Barsak gis niñ leen jëngé ci safar jërëjëf ak sa jërëjëf Serigne Matar Pende Dieng dafa tiit ba né jakk Serigne Touba mu ne ko ndax ma bayé lan ñooñu munako mbacke ëpp na def buma bay ak ñooñu mu motax cheikh ibrahim neena ku ne safara buñ lay tag ci mom neena boy xogaliko xamoo li ngay def te ñun ñëpp fim nekk ni sëriñ bi lañ japp ni mom lañu gëm waye njibar lañu gëna gëm nañ waxanti dëgg nak njibar lañu gëna gëm fi ne ni bari na fi ñu joxe téméri junni jox ko jibar te musuñu joxe addiya téméri junni li ñuy def ci sarax sax seen sarax yooyu ñu leen di diggal te tegul fenn moo ëpp li ñuy joxe addi
kon nak nañ len gor gor lu bat kennal serigne bi deloko lepp top ci ginaaw bagn koy yamal ak dara def ni cheikh ibrou fall babul mouridina mom serigne saliw neena am comme nam ko mo ko netali ne ko gis nga mur bele cheikh ibrou fall pastifam ag na ci bu ko serigne touba neewon jaaral ci mur bi dem yut manangam du jaari ci buntu ba ni yeen néna mom day waxu wuti bun mur bi waye tamit day and ak koulutef xamne bala ci ag am fum jaar ci mur bi mom xamna lool waw néna mom xamna ne balay ag ci mur bi dana am buntu ndax wolu serigne touba jamono ji nak dafa am lo xew moy la différenciation li tax mo wax ko ci touba lim fi upp ñi nga xamne so waxe yenn baat yi ki duñ ko xam mouridisme de masse mo amone mourid yeb di ben da nga daan dugg ci marché togn am mourid mourid yeb juk legui mourid bu tew mourid ye jek nan jëmul sen nga gis ni say say la gëmul seigne touba day wax rek mo meuna fen mana waxatuñu kudul mourid dara waxatuñu yéfer dara mourid ci bopam moy xass mourid te mouridisme de masse mo amone buñu né mourid ak ñep juk taxaw né lo wax légi différenciation mo am li may def mo woor léké di def ci Seigne Touba du deug ak la banalisation du culte banaliser niñu culte yoonu mourid ba nga xamné amna ño xamné sujjot sax dotu leen ci fekk dañu def né yoy ay tiaxan gis na ño xamné ni lañuy sujjoté ñom dañ lay jox yow sëriñ bi sen ciati baram jël sen baram bu mag bi def ko sen bakkan amna ño xamné mom ni rek lañuy def laal ni sa loxo rek ne ni ne ni su jot nañu bu yag a togi nu mourid amatul waxi nu mourid amatul jëfi nu mourid amatul te kenn ku nek li ngay def moy deug kenen ke li muy def duk mourid mourid da ko yobul kayo bayyi ka wax ne man ab mourid la te do am mourid ci mourid da ko yobul kayo bayyi ka wax ne man ab mourid la te do am mourid da xam am mourid sa su bëgge lu dul ndigal ak ngeureum doot benn mourid mourid da ko yombul ka ya may ka wax ne man ab mourid la te do ab mourid mourid da ko bul mer te bul japp mer mer ak japp mer day alak ab mourid jerejef jerejef seigne sidi xam nga buñ day wax ci baxu seigne bi nañu wax li ñuy may dara ak li ñuy xagn dara ndax tamit bo xamul la lay may dara seigne moussa ka neena xamoo la lay xagn dara jarul ngay wut dara te seigne bay jaxata neena katan yemut waye ko gis jema baxa ko war deggal lolu da la bëgg wax ne do mëna melni seigne saliw do mëna melni seigne murtula do mëna melni seigne fallu motax mu ne katan yemut te la nopul waye nak neena ko gis jema baxa ko war mu mel dang ko ne man munuma dara mu ne ah jëm la fay taxam man leuf jëma baax ak baax waw da ngay nek ci dara di keur keur yi motax ma wax ne nañu wottaniko di nek ay spectateur manam nek ci aduna don setan kat mo fi gëna wërëd acteur le serigne touba soxla soxlo spectateur serigne touba soxla wul setan kat acteur le soxla kuy jëf ñep nan ki kana ñep di roy ci yow kon nak no ngi sante ñep di gëreum ñep di siyar ñep manam waxtan wi explication la ci djublu leral yalla nonu yalla may deg ak top te def ñu deg deg mourid amin te le cheikh ibrou fall waxon yalla nonu dal cheikh ibrou neena mourid ñaanam du gudd da nan yalla nañ jekku ndigal rek da cheikh ibrou neena ku jekku ndigal rek sa lepp bax ndax neena wéré ngi ci ndax neena ko wéré di dañ lay yonne ay safar way ken dula digal dara neena ko amul jamm it dañ lay ñaanal way ken dula digal dara neena ko yorul dara it dañ la nan bax na gem na way yorul bo fa démé dula jox cheikh ibrou neena wir ak yor ak am jamm ak xol bu ko joxe moy jekku ndigal yalla nan jekku ndigal ñong leen di gërëm bu baax di leen sant barakallah ñong ngi jéglu bu dé am na njumté assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallah barakallah.
jërëjëf señ Ndiaga Diop Baye Fall waxtan bi amna solo lol neexna lol légui balé ñuy jox cadeau gi señ Mohamed ibnu Cheikh Sidal Makhtar Mbacké té nga xamni mom moko fi yabal tay ji ñu jox cadeau gi señ Salio Seck mu barké du tout ci khassidé bismillah إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مدرى إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مدرى إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مدرى تبرؤي من كل من بالكفر ساتجروي والله داين الزوي التنسري إن سامن يمون بتبسري سبحانه ربا إليه التجي ومن تفريج الكروب التجي أكرم به ربا يخود ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد سكرت واسهد اذكر ولفؤادي ولساني اذكر عبد بدينه الاسلام موحدا لوما تسلامي والتصدولي بخولي أمها يوم الجميل عالمين الجمها الله ربي زائرا وباتنا حيث أكون راحلا لو خاتنا الله ربي زائرا وباتنا حيث أكون راحلا لو خاتنا الله ربي زائرا وباتنا حيث أكون راحلا لو خاتنا والمصطفى حبدي من حبدلاي محب كل مسلم ومسلمة مخر كل مجرم ومجرمة كتبوا أحمد سلادي على النبي لايز سلادي سرين بامبانين ماجي دم واي ماجي نيو ويارا وسارا لسياتي والهوى وإني إلي رب العرش جلسير ويا كريم ما
naziru tamassaktu bilablil matini moratilan wa bil ruwatil usral lati hiya nuru bi sirtu min rabbi li rabbi muwaida wa hawlil nasara wal burutamur huwal kunzu wal kibritu wa saduluna bitan devinarul hadan wasaburu sirin bambanena alquran moy sama kharit alquran moy sama wetal alquran moy sama dekando kitabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil khadim yamiru kitabun maji min majidin mu majidin ya bin majidin lil kafur yadiru ala man bi khadja ana min lumunsiran salatun takhini so waiso asiru ala man bi khadja ana min lumunsiran salatun takhini so waiso asiru serigne touba dom mi epp ney serigne Cheikh ami raw na nuy serigne ay talibem doy na nuy serigne kuy roy na roy ci li ma wax bo fe dawo diko bindal serigne touba mu fe dawo di la dundal bokoy bayal diko bindal mu sak ñuy bay di la jox manon nako defe gabon ñi yori pass di fay bon wala mu dem banenu meng ba ken du xam rew momu sax jeureuf jeureuf señ bi ak sax da nga neex na lol jeureuf ak ah legui jeureuf señ Saliou Seck xassa day neex na lol wax deug yalla legui ñu jox cadeau gi Cheikh Ahmed Mbake Ibnu Cheikh Sidi Ben Mokhtar mu joxe cadeau yi nga xamni mom la khalife général des mourides ki nga xamni moko yabal wax ko pour bu ñewé mu jallalé ko mbokk talibé jëre jëf sëñ bi mo nga commencé a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwan wa tamkin ginaaw buñu sante yalla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñongi yëkëti suñu kaddu yu bayiko ci suñu kilifa di suñu yaakar tay ak ëlëk muy as-sheikh Sidi Mokhtar ci bir lolu niñ ko baxo xam ci yoonu mouride fu yalla dajale njabotuk serigne touba gi ka fa nek rek difa mak ci jotaay ba ko ke moy jitt jotaay bi kon jotaay bi ñu nek ni tay serigne khabane mbake me tay mo fi serigne touba mo fi teewal serigne sidi mokhtar kon buñu yëkëti suñu kaddu dañ koy tag rek ci li alquran waxon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam niko wa in lam taf'al fama balaghta risalatahu kon kaddu yi ñu jotali day ay kaddu yo xamni mi ngi bayiko ci sunu serigne bañ fay joge bi fu wa daaira bi ñewé yegal ko ko mu wax ko ko mu biñ démé ba gëna jégé mu wota ni ñu wacc ci dem ca bi mi wacc lo tamit mom mo yëkkat mu mo na doon yëkkati ci alalam wax ni nañ ci jënd biyé buñu ñëwé fi téwal ko fi kon lolou day wone ni bayina xel bis bu baakha bax tayit joxnako gëddam tayit waxtu nek daf ko dan bayi xel bu baakha bax kon ñuy ziaré bu baax serigne khabane mbake ci diko wax ni ñun ay talibem rek lañ yu nek fi ci jotaay bi waye niñ ko waxé leg rek ci ndigeelam ak ci dara jam lañ yëkëté tay kaddu yu ñu yëkëté ci kaw mu jox ñu ci ndigal kon ñongi ziaré bu baax bi yalla defé ñu mu joxe ndigal mom señ bi wax tamit
ñor gi nga xamni bis bi ñor nako mu baye ko xel bu baax waxtu wu nek mako don laaj ba yalla def mu ex ma wax sank ni mom mo naron yeker ci alalam joxe biye bi kon lolu day wone ni bis bi tel nako lol ndax xamna ni bis bi ñuko fi ñif wax legi waxe bis la bo xamni buñ talé tok fi tay di wax ci bis bobu la ko suñ borom jaarale ginnaw bu sëriñ bi génné waxon na kharajtu yawma sabti thamina asr li khidmatil mukhtari fi sahri safar bi yalla démé def bam delu sëmi ci bis bobu mu waxat ni ij'alu ju'a ila khawmi sa'adatana wal takfina yawma jami'il khalqi nirana kon sëriñ bi bayina xel bis bu baax baax néna mi ngi leen di nuyu bu baax di leen sante di leen gëreem ci seen taxaway bu rafet bi nga xamni pastef ak gëm serigne touba ak ñak fatte li nga xamni mo leen boole ak serigne bi motax ngeen ñew fi tay waron fe nek ci yenen yitte way serigne touba ñor leen ak ñoon serigne touba ba tax ngeen baye ko xel kon neena lool mi ngi leen ci sante bu baax baax ta xamni def gi ngeen def bis bi fi ci paris gi ci ndigeelam ngeen ko defé tayit ñako fi jitu won yalla yalla yok seen leer ci tassu ci seen barké nañ leen ci doon joxe ndigal ndigal loolu rek lay yeesalat waye du ko wañi ci limi def kay moy day fassiyene diko yok sa suné kon leen mi ngi leen ci gungé bu baax ci ngeen xam bu baax ni serigne touba day amul tanki kanam amul tanki ginnaw waye tanki kanam rek la am ba taxna lepp luñ koy defal mo xam sénégal la wala ci bitim rew la lum ci mëna doon la cey banex ak mbekté ak daraja akup sat serigne touba daf koy baye talibé la cey choona nak ak lepp luy nur lola mu yann ko lolou buñ xolé bu baax moy bi ngeen koy taxawal xayna xawon ngeen ci am ay jafé jafé waye ngeen nek ñu gëm serigne touba jox ko seen bop fétalé ko seen lepp motax mu dox baag fi tay soxna ci wax nako légui ni ran ji mo nek fukélu at bi kon lolou day wané ni serigne touba tek na ci loxom bu wéré wér ndax fi ngeen koy défé ñi jitu ñepp wax nañ ko jëruñu ci jaarat dekk la bo xamni ah dana jafé sax ñu léral ci ay digënté yu bari bari waye ku fi tok ko ne rek di talib serigne touba xam nga seen digënté ak serigne touba kon amna ci lo xamni jëruñu ci jaarat histoire netti nako ñi fi nek ñeppit bayi nañ ko xel xam nañ ko bu baaxa baax kon serigne touba yal nañ ko yalla fayal ah ci biir lolu mu wax ni xamna seen taxaway bu baax tamit ci liggéey bi nga xamni mi ngi koy liggéeyal serigne touba muy ci walu dekk ba di ci walu jumaaji ak ci yeneen yo xamanteni si liggéey serigne touba la ci kenn mënu len ci ndax liggéey jumaaji nga xamni daf ko tambali bu yagut ci wote ci mbollem kuy julit rawati na waqa cheikh ahmadou bamba xamna bu baax ni kenn mënu len ci ndax ñew ngeen fa andi fa seen liggéey bo xamni xolam sedd na ci lool kon neena lool mi ngi len ci sante bu baax tay wone ni pastef bobu ngeen am yalla na len ko serigne touba samal ba fa ngeen ci bëgg ak yépp ngeen agalé ko fa bi ci top moy ngeen xam bu baax ni bis bi di 11 novembre muy ñibisik serigne touba bis la bo xamni lim lambo bari na lool serigne bi wax nako légui buñ xolé fi ci France wax na ni tay ji bisu férié la ci bisu fête la ci ñom mu deppoo ak bis bi nga xamni ci la serigne touba ñibisé won touba kon lolu day wone ni serigne touba mbiram du hasard lu nek rek amna fako suñu borom di jaarale kon yalla nagn ko yalla fayal neena tamit ñu bayyi xel bu baax ni fi ngeen nek ci rewi touba bi na ngeen xam bu baax ni ay julit ngeen ay talib ngeen yo xamni fu ngeen man di nek yene fo wara representer serigne touba kon talib bu ci nek na xamni fam nek mom mo fay ambassadeur serigne touba buñ fa yebé serigne touba ci mom la buñ ko fa yëkëté ci mom la kon lolu ku nek ci dekk bi di talib serigne touba rek na nga bayyi xel lolu bu baaxa baaxa baax ndax tukki bi ñun mouride man nañ ni sax sunna la ci ñun ndax serigne touba moko ñëk def kon lolu day wone ni bép mouride bu nek ci bi war nga am fierté ci nek gi nga nek fi ci biti di liggéey mo xam da ngay jang wala lañen loy def mo xam liggéey la ci lepp tege ci yoon siratal mustaqima lolé ak barkel lañ ko jappé ci genn ge serigne touba genn won sénégal doon liggéey yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam kon neena mi ngi leen di ñaanal bu baax di leen sante di leen gëreem ta xamni nak yoonu serigne touba wi wess na fu muy yaqo serigne bi defaral nako bopam teyel nako bopam aral nako bopam li ci dess kay moy ñun ñi talibé serigne touba ci yaakar ko amna ci lo xamni suñu responsabilité la lolé kon nañ leen ko bayyi xel bu baaxa baax
ndax li tax mu wax lolou moy fi jamono ji tollu bari na yu ñuy wax diko tuddu yo xamni dañ koy askanal ci yoonu mourid wala ñukoy wax mu melni lu jëm ci yoonu mourid ci yoyé nekkul ay bir yo xamni yu ciosano ci yoonu la wala luñ xam waye defewuñ ko lenn ngir bëgg gakkal yoonu serigne touba waye lolou yalla mussel na ci talib serigne touba ba fu mu ko fekk dana ko xamé kon kay ñima ta waxal moy ñi nga xamni xamuñ serigne touba ci fan lañ ko mëna xamé moy ci ñun ñu jamonontel bokk ñom jamono di dundano ak ñom di doxano ak ñom ci misal rek tay sal bi buñuy magal serigne touba fi tay waron nañ fexé ba touba bi nga xamni ñoo dëkk ci dëkk bi di ay nit yu wex buñ togu ci genn walu salbet war nañ fe bari ngir ñu mëna vekkile misal serigne touba bam ag ci ñom kon loolu neen nañ ci bayyi xel bu baaxa baax ci xamni nekkul dañu war dajalo ñun mouride kesse ubbi sunu sal top waxtane serigne touba genn dem lolu buñ ko defé lañuy liñuy andi fi diko wara jallal ci dëkk bi bu baax sun bir dong la yam kon war nañu mëna fexé ba touba bi fi nek ak yeneeni nationalité yi nga xam ñi ci réew mi ñu xamal leen kan moy serigne touba ba buñ fi joggé mëna sax waxo wala sax nek ay julit waye dañuy continuer nek ay talibé serigne touba kon lolu lu mata bayyi xel bu baaxa baax ndax diiné moy yoonu mourid ci yoonu mourid ni mako waxé légui serigne touba arnako ba wessna fu mu yaqo ndax Al-Quran day wax ni innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabuna wal ladhina kafaru bi ayati rabbihim yuhsharun lolou moy lan neena moy ñi nga xamne dañu wedd yalla waxtu nek ñi ngi jël seen alal diko dépenser ngir lo xamne day mabbu dine l'islam guddii ak beccëk waxtu nek ñi ngi jëm lolou sa suné alal joju ñu dépenser nak waxtu nek alal jojé suma takuna alayhim hasratan lay nek moy lañ ci doon yakar duñ ko ci am dañ recc lañ doon wut ci alal ja ba nopi alal diñ ci def dépenser ko ci mu bari lol dañ ko recc ci def ko ci def ci amul len ben njariñ ca mo xat mi suma yughlabun duñ yam rek perte waye julli dañ continue di len note kon lolou mu waxat ni wala dina kafaru illa jahannama yuhsharuna kon mu wax ni ñi nga xam dañu wedd yalla bu ëllëgé bu len suñu borom dekkale ila jahannama yuhsharuna li len yobbu ci sawara kon lolou mu wonani diine l'islam suñu borom arnako ba kenn mënu ko yaq sabotage nak ak jafé jafé yi bari na lol ci diine ji bari na ci tariixa bi waye alcorane bu waxé li andil ñu li war nañu dalal suñu xel bu baax ci gor gorlu bu baax baax nak ndax l'islam kat fam tollon ci jamono yi fatimiya wala abbasiya ba jugge fa leg nek ci yenen loxo la len ko defon demone ba espagne amone fa dole ju yatt lol la len ko xagnon wessu luddul sagane dine l'islam lolé nak buñu saganaté ñunit ba lolou dalal ñot lolé sun gatch lay don kon lañ ko baye xel bu baaxa baax ci xamni l'islam ñi ñoko mëna teyel sun bop ñi ñoko mëna samal sun bop tayit amna doxine yo xamni nekkul doxine yo xamni l'islam moko santané muy ay doxine yu ñaaw yo xamni taxna ba kenn respectatul l'islam ci aduna bi foma dem ci aduna bi dañuy sabantal l'islam diko dello ginaaw ci lolé doonul doxine l'islam l'islam diiné jamm la l'islam diiné la jo xamantene day wormal doomu adama jox ko ciirem liñu wax huququl insaan l'islam moko ñëkk santané liñu wax tamit droit de la femme lañ koy wax xoma l'islam moko ñëkk santané tay jox goné akam deug deug it l'islam moko ñëkk santané kon buñ dello ci alcorane ñun talibé serigne touba yi ak julit yi dañ fa fekk bu wërni liñu yalla digël serigne touba digël ñuko buñ ci jappé rek ala kulli halin fañ bëgg ñu ag fa dañ ci ag mo xam ci walu développement la mo xam ci walu lañ lu mëna doon buñ ci yalla dimbalé lolé dañ ci ag kon ñoo ngi leen sant bu baaxa baax ni gogolu bax ci liggey bi neena ndax liggey kat mo la meuna may nga meuna mom sa bop meuna dem fa nga bëgg dem meuna yilif sax njabot kon neena ngeen gogolu mom señ bi neena na ngeen gogolu bax ci liggey bi ngeen nak sam ci seen ngor sam ci sek talube ci fexé tamit ba diine li na war seen digënté ak yalla liggey bo bu ngi ko galankor cayit ndon lo xamni waxtu wu jotté rek na ngeen ko def na ngeen ko diine santané kon neena mi ngi leni fatal tamit ngeen gëna gogolu bax bax ci liggey ndax liggey ci nga mëna momé sa bop ci nga mëna gëna jaamo sa borom kon neena lolu nañ ci gor goru bax bax ndax alquran day wax ni wa qul li'malu fa sayyallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa satraduna ila 'alamil ghaib wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun kon lolu alquran moko waxon yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam waqniko nga wax julit ni liñuy def mom yalla subhanahu wa ta'ala liggey biñu liggey
tagna ci beutam yonenté bi tagna ci beutam même julli tagna ci sen beut kon wasatraduna ila alamin khayb wa shahada ci ala kulli halin da ngay delu wat ci sen borom ci boba suñu borom lam leni fayé moy li ngeen defewon ci kaw souf kon ñu gor gor lu bax ci liggey bi tek ko ci sharia tek ko ci ni nga xam non la ko serigne touba santane won liggey jaamu yalla mandu kon kaddu yoy lañ waxon ni mu bayiko won ci señ bi muy kaddu fatali yo xamni biñu ñew da waxon bu ñew ba ci mbolam ñu fatali len ko ñi ngi koy defé nak ci ndigalul serigne mohammedou khaban bakki mi nga xamni moy suñu wajur tay di fi jotaayu serigne sidi mukhtar diko nuyu bu baax diko ziyara mom serigne mohammedou khaban bakke ibnu serigne murtada di nuyu bu baaxit serigne mam cheikh anta ibnu serigne murtada ak serigne bamba mbacke ibnu cheikh abdul ahad mbacke ak serigne mohammedou murtada mbacke ibnu cheikh abdul ahad murtada serigne murtada mbacke ibnu serigne abdul akram mbacke ak serigne abdul ahad mbacke ibnu serigne moudou mukhtar mbacke ak serigne as mbacke ibnu serigne abdul khafour ak serigne mbousso be boussa ibnu serigne mukhtar boussa ak serigne mahmoudan ndjay ibnu serigne abdou khadir ndjay ak serigne abdou assis mbacke ibnu serigne bachir khoudja mbacke mu andak sunu mak di serigne cheikh mbacke ibnu serigne sidi ndar ñu andon ñew ñun ñep ci kaddu serigne sidi mukhtar ndax nima ko don waxe legi serigne cheikh mbacke mom ak serigne abdou assis mbacke ibnu serigne bachir khoudja mom serigne bara ñom lañ fi andal téewal fi serigne bi agit serigne mam cheikh mi nga xamni mo don def waxtan lek fa tabarakallah waxtani am solo lol ñuko ci sante bu baax diko gërem di nuyu tamit serigne abdul ahad mbacke ibnu serigne cheikh gawan ka di set ci serigne musa di dom ci serigne musa ka ñong koy ziaré bu baax ak serigne murtada mbacke ibnu serigne hamdi mbacke darou salam ak serigne salihou mbacke ibnu cheikh mahamoudou amin bara ibnu cheikh mahamoudou fadal buñ limé tour yi nak ak serigne mohamed mukhtar mbacke ibnu serigne mohamed boussajang ñong koy ziaré bu baax buñ limé kilifa yi nak di len ziaré liñ ci djublu moy wa bis bi xamni njabotu serigne touba gep tew nañ fi wax na ko wa di wax ni njabotu serigne touba gi tew fi yep li len andi ci jotaay bi moy delo ndukul serigne touba buñ len tuddé nak xeyna amna ñu nek seen ginnaw ño xamni xamu ni tew nañ fa buñ len tuddé ñu xamni bis bi bis la bo xamni ndigalul serigne touba la ndamul yoonu mouride la lolu mo len fi andi ñu len di siaré bu baax di len nuyu te di len ndokkel ci bis bi di nuyu bu baaxit soxna mominatu mbacke mi nga xamni mo doon wax sank ci turu jigen ni ndax kaddu yim fi jallale kaddu yu rafet la kaddu yu am solo la mu nek suñu soxna ndax kikoy denc di sunu wolere di sunu xarit di serigne mohammedou bachir mbacke ibn serigne abdul hakim ñong koy ziaré bu baax kaddu yu amna solo lol di nuyu di ziarit soxna mam isa mbacke mi nga xamni momit kaddu yu fi jottu jallale kaddu yu am solo la rafetna tay jottalena ci nonu mu ko waxe tamit nonu lu wéré kon ñong koy ziar bu baax diko sante diko gëreum di nuyu tamit serigne ndiaga job mi nga xamni mo don def conférence bi legi ci serigne salihou mbacke diko wax ni lim wax ci serigne salihou dey mouride yepp war nañ ci bayyi xel ndax serigne salihou jëmle won jo xamni suñ borom moko defalalon bopam bo def ko ci njabotuk serigne touba ndax wax na ni sax da dan wax ni xel kom dey bis buma xamone ni mouride yepp dem nañ fa ma bayyi ko wote kon ko ku na xam na ni yermande julit rek mo taxone suñ borom andi ko fi yalla yalla yok leram ta suñ ci barkem ci ndigal yi nga xamni ak yermande yi nga xamni ak ñaan yi nga xamni da nañu ko defal yalla na suñ borom continuer diko dotti ci suñu kaw ñu ngi sante bu baax di gëreum di wax ni kaddu yoy lañ waxon ni amna ku fi jallal legi ben tubab di dafa melni lim doon wax jasrul khulub la doon traduire wa seigne mohammed lamine bara dama xamul nak mom moko traduire wala bi seigne abdullah def lu won la waye bum ci mala doon wax ji rafet na lol tay bax na ndax ñim bokal rew mi buñ ko déggé danañ xamné serigne touba nitu jamm la won tay danañ gëna xam tamit kan mo yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gëreum di wax ni nima ko waxé légui rek
di sante bu baxit nak wa daaira bi nga xamni ñom ñoo taxawal bis bi ci njital serigne ale sar ak mbokum talubem muy alhaji sabar ak mbollem ñi nga xamni ñom lañ bokal bis bi ak mbollem dawaair yi nga xamni ñi ngi nek fi ci dekk bi ak mbollem yeneen dekk yi nga xamni ñoo bok federation bi ñoo leen di nuyu ñom ñep di leen ndokkel di wax ni yalla na leen serigne touba dole taxaw li nga xamni serigne touba bëgg na ko ci ak njabotam yalla nako yalla def ci ñom lool leen du leen luddul bolo nek ben serigne bi lim bëgg rek moy bolo gogou buñ ko défé rek lepp luñ song dañ ko mëna daan ci loolu moy li nga xamni mom la serigne touba bëggoon ndaje mi amna solo dajale adde yi amna solo waye li gënal serigne bi moy xol yi benno bu xol yi benno rek lepp luñ bëgg dañ ko man yalla nañ ko yalla défal ñu leen di ndokkel yeen ñep di leen ndokkel nak ci atmu bes mi nga xamni moy atum julit yi ñu fassiyene ci dugg bu wër wi de ñu dugg ci wëru magal wi di ñaan yalla mu yobbuñ ci jamm ak salam ñu défé ko ni nga xam nonu ko señ bi santane won bi ci dess nak señ bokku fatali mbokk talibé yi moy dañu am sun wayjur bu baax bu bokkon njabot señ Touba yalla mom ko fan yi ci ginnaw bi su maglu señ Abdou Khadir muy señ Abdul Bahi Mbake ibnu señ Massamba yalla yalla yok ay léram ñu war ko fatali ko bu baax baax ndax ligéel na fi l'islam lo xamni kuy talib serigne touba war nga ko delo ndukal kon ñu ñaay ci mbolo mi ni ngi ko dan baxo def jotaay mourid ku fi nek na jang fatiha bu sel def suratul ikhlas fuk ak ben teje ko salatu ala nabi gum man ñaanal yalla yok ay leram ci taxaw njabot gi fi baye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin jeere jeuf mbake ñong may yegal aussi ni serigne takko mu serigne abdou khafour mbake donc mi ngi ci jotaay bi soxna yi tamit soxna mom mi ngi nan soxna may abo di taw serigne soybu mi ngi ci jotaay bi soxna mi murtala mi ngi ci jotaay bi soxna musli neku leru serigne modou habib mi ngi ci jotaay bi soxna may musseni modou fat khari mi ngi jotaay bi soxna astou mbake kay seutu serigne massamba mbake mi ngi tamit ci jotaay bi ba li ñuy tek ci bis bi si ñaanu serigne modou khabane bu serigne murtala ñu ngi jox wa daara ji ndax amna ben message buñu bëgg jallalé donc bismillah bismillah assalamu alaykum mbokk talibé mbokk julit yi ñi ngi jéggulu bu baax ci cadeau yi ñi yëkëti ci kanamu kilifa yi dafa am ab liggéey rek buñu bëgg jotali mbokk talibé yi ngir ñu man ko xam liggéey bobu ci lum jëm moy jumaay touba ak morgu ba ca touba negeeni daw ci 11 novembre bi waxon nañ len ko ay auto laveuse yoy dañ ko yëkëti yobbu ko ci jumaay touba ja daw ca magal ga yegg nañu tek ko ci loxol señ montaha mu réceptionné ko sante ci talibé yi nek ci France yépp ndax negeeni daw talibé yépp ci Japon ren ji bañ jébalé liggéey bobé ba nopi la wa muqaddimatul khidma ñinga xamanteni ñom la serigne saliwu joxon digël ñuy saytu jumaay touba ak morgu ba fa nek lañ ñu joxat benen liggéey moy touba fimne ni ben morgu rek ka fa am ben chambre froide mo fa nek bo xamanteni 12 corps lay def ñom ci seen bop nak wax nañ ñu ni wa muqaddimatul khidma ni bobé di def 12 corps sax doyut ndax wa hôpital madlabul fawzey ni ñom lañuy denk ci seeni corps ndax seen morgu ba fa nek baxul ba lolou jalle nak ñun neugani daw batay ban magale ba dik ñing ci dox ba fimne ni danaka avance bi bu jëm ci walu morgu ba joxe nañ ko ba nopi dañoo bëggoon nak fi ak ñuy magali comme nañ yobbu won auto laveuse ci magal gi morgu bi nga xamanteni def lu nañ devis bi tollu na ci ay 13000 euros xaj bu ñëk ba joxe nañ ko ba fimne ni motli ko rek ci dess ñu yaatal ko ci mbokk talibé nak su ko defé kenn ku ne lu man mu def ko ci té xamni buñ ci defutit dinañ ñu ci def kon nak ñi ngi ciy soñu mbokk talibé yépp ñu def ko té xamni liggéeyu Serigne Touba la ki ci suñ jëwriñ nak ci liggéey bobu moy Serigne Bambam Serigne Abdoullah Hadd ci ginnawam lañ top ci fann bobu mu ñu ciy soñu negeeni daw auto laveuse ya matna morgu biit am nañ yaqeen ci Serigne Touba ni dana mat té kenn duko matal ku du talibé Serigne Touba yi kon nak ñi ngi ciy soñu talibé yépp kenn ku ne lu man mu def ko ci tambalé ci xébu ñu ci dara ndax serigne bi xébu di yémut waaw légui liñ ci djublu wonit li ci dess mom dañ ko mandaxé nga xamanteni day tollu ci 200 mouride yoy kenn ku ne dana jaayante ak Serigne Touba 50 euros joxé ko bu ko défé projet bi mat ñu jall ci lenen
kon nak 50 euro yi kep ko xamantene man nga ci jaayante ñu boole la ci 200 mouride yoyé jaayante ak Serigne Touba ngir morgo bi mat kuko munit lepp lo ñu jox rek danañ ko duggal ci liggéey bi bu ko défé mu mat ñu am ci ngeureumal Serigne bi jere ngeen jëf di sante bu baax nak wa nurul mahaid ci bis bi ak lepp rek jere ngeen jëf jere jëf donc légui ñu jox cadeau gi Serigne Khabane mu ñaan bu ñaané ba paré wa suñ mbokk Baye Fall yi ñu ñom ñoy dem ba koro ñuy joxé salle bi bismillah mané ñaan gi nak nañ ko jënd ginnaw ñun ñëpp tok nañ dégglu lu wër ci Serigne Touba té nak mouride baxawul won ni mouride da daan joxé wax dëgg yalla mom lañ no xamé nun ni ngi joxé nak naam waye tay nak mom nañu xamé won mouride gisumako man gisumako kat té Serigne bi jëre jëf maké yow rek bu la ku tedd ke yabalon mu doy rawati na nak ki nga xamne moy Serigne Khabane mom Cheikh Mohamedul Murtada and ak mbokam yi te lim kat ci ay mbake kenn dong doyon na waye fonku bis bi tax Serigne bi jël mbolo mom yabal len kon wa France am nañ loi Italie amut am nan loi Espagne amut monde entier am nañ lo xamne ñun amuñu ko yeen amu len ko ma bëgg na kenn ku ci nek ben mouride bu nek fimne amana nit nga ñew indala juromi eurom war ko joxe muy njegeluk adina mak alakhiram mu xagn ko bopam dem wala ñu xagn ko ko mu dem ma bëgg kenn ku ci nek ci yeen da fay yomb señ bi ñaan ñu dem te ñu indale adiya jo xamne mouride bi khidmatin aw bi hubbin aw hadiyati ñet yi lañ ko xamé khidma hubbu hadiya jog leen kenn ku ci nek lamb juromi euro yo xamne bu Seigne Sidi Mukhtar togon fi kenn ku ci nek sax ñaan dang koy jënd Serigne bi tok fi di mom nañu fassante lolu kenn ku ci nek aaju ji nga am nga fass ko ci Serigne bi ñaan kenn ku ci nek na jog kenn ku ci nek na jog lamb len soxna yi ci bopam na kenn ku ci nek jog wala ñu lamb boole lañu am kenn ku ci nek jox ko kamu langal mu indi ko bismillah ñun joxe lañu xame lu fi señ lamb waxtaan señ jaga jog waxtaan ko fi ben mouride jogut ben soxna la gis mu joge fa la ñew joxe delu tok kenn top ko lolu ñun xamu wuñu ko di li nak musuma ko def xam ngeen ma ilu wana lu waqt al khana jere jef ida sami ñepp joxe alal jami ku joxe wu dal la nga indi yalla reer ci yoon wi rek barke borom tuba ñu xam ndax yeen arbabi khay arbabi dayri ibahi mayri aw yatida yowlen ulul shuja lotiba lotifa wahtarifa nihmal الهماتو هدى الاماتو بلا خفاء بهن ويتكو سنان تولي سنان تولي باي فالي ني نه بو فكيه ديغال جيبنا ني نه ني خار سيغن بي نيان با نوبي بو كو دافي نين دورا تامبالي ديغال لولو داي في واد ني نه ني خار سيغن بي نيان با نوبي ني دورا تامبالي نونغي جيغلو ديغال لا خير
ñu né magalu daru khudof li samedi ta olney la inshallah samedi bi di ñew magalu daru khudof ba eblay ndjay la samedi la ta touba olney inni ci ndigalu aladji masayer ndjay awlu kumba mo liman yasulu mahdira wa samedi bi di ñew bu delu sé lawen 3 ci la magalu daru khudous ya mutali ya khayra wali ajiduha salli wa sallim ala al mukallim waduri bu ñu paré ñu tok serigne bi def ñaan ahlu bay fall yeukati be waxtu jot ala rasul ma ngi djeglu ñep di bal wax ñep jere ngeen def babin usali linaili sali ahmaru hay salli dawama wa salama washkur djëf seigne sang djëf ñoo ngi sante bu baax djëf way akasa joxol seigne bi seigne xaban joxol seigne xaban mu def ñaan bi bar bay fall yegëti assalamu alaykum mbolo mi na ñepp tok ci suuf serigne baangi ñaan na ñepp tok
ci souf ci and ak yara ki tekin te nopi ne ñepp tok ci baye jabanté bi serigne baangi ñaan ngeen balnu nak serigne bi li tax na diko gëna bëgg an sa dama wara tok ci di af waaw baye leen wax de serigne baye bëgg ñaan liggey bi matna yalla nako serigne touba fal té ñi ko doon wote ñepp suñu borom may leen jappu gëna neñu makalu daru kudos le 23 novembre keur serigne touba yi nga xamni serigne ma sayen jaay mo koy wote sa suné yalla nako yak wote may koy jamba gwer tok len serigne bangi ñaan ani len ndigal bismillah serigne way tok na tan lopte ni amin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومولاه نيغي نوي بوكي في دجي ييب دي نيانال شيخ سيدي مختار مبك خليفة العام للمريدين سونو بروم ياغال كو في تماي كو وير ba li mu mébéte liggéeyal Serigne Touba lépp mu matale ko ci sagom dañu ànd ko moom ñi ngi nuyu bu baax a baax Serigne Modou Aïssa bi nga xam ne moo ko fi teewal loolu day tegtale rek ñor ko ko bis bi ñor te bis bi jar ko loole itam ndax ni mu toll ci yoon wi ndax ni ko ñi jiitu waxe def naa bu bis bi amutoon kon lu bare bari tey jii duñu ko gis fi ñu àgg fi ak fi yoonu morit àgg kon du am waaye am gi bis bi am muy dellu si sëriñ bi ci géej gi moo waral jàmm jii yi nga xam ne moo am tey ci Sénégal ndax def ne woon li taxoon may dem mooy ramm sama nit liggéeyali yàlla ak yonent bi ak ramm sama nit moo taxoon mu demoon coono yone ñu teg ko ko natt yone ñu teg ko ko mu muñ ko ngir yàlla walbal ko jéggal ay noonam muy yërmandeem ju yaatu yoo xam ne daf cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal ndax yonent bi yàlla da ko ne fasfax anhu wa qul salaam ak xudi l afwa wa amur bil urf wa arid an aljahilin Serigne Touba dellu si ci tukki bi walwatu ko ne afawta an al aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmatin lestu anfaahum muy lu ama am solo te ñu tooñ la nga fayu sax du ñaaw tiif ndax yàlla mën a wa jazaau sayyi'atin misluha waaye fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah walbati ko wax ne wala man sabara wa xafar ku muñ boo muñee jéggale nag inna dalika la min azmi al umour yonente bi salallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko ne ko walaqad kudibat rusulum min qablika fa sabaru ala ma kudibu wa uulu xata ataahum nasruna wala mubaddil li kalimatillah ña la jiit woon tey yonente yi wedd nañ leen lor leen waaye dañoo muñ waxat ne jullit ñi la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alatina utul kitaba min qablikum wa min alatina ashraku adan kasira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur kon Serigne Touba rek moo roy yonent bi moo tax Cheikh Sidi waxoon ko ne anta al murabbi bima rabba al aminu bihi harfan bi harfin fama fi al jil sharwaka loolu yërmandeem jooju nag ki ñu tuddee bis bi loolu daf ko niru woon ci yërmandeem jooju ak yaatu dund googu ak mën a bot njaboot ak jëlale ba mat sëkk muy Cheikh Salih Mbacke kenn ku ne xam ne lu ne def nañ ko yoon wi nit def na kaset ŋàññi sëriñ bi dal ci moom dal ci yoon wi nit defub teesam dal ci yoon wi lépp bu ñu ñëwee Serigne Salih da cee wis ndox mu sedd jëlale ko jéggale muy jéggal ga Serigne Touba yoroon muy non violence gi newoon ci moom mu war a nekk roytif ci jullit yépp ci kaw suuf ci àdduna ndax loolu la yàlla jàngale ne mu ci azmul umur la bokk
lol la yonenti bi doxale be mu delu se mak fatkh mak da wal batu ko jigal nonam doxin wowul la serigne touba doxe kon serigne touba moy besal dine motax lol daf ko wax dinun siwa islam la yahmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu islam mom moko besal cheikh sidi wax kon ko ya shaykh a'taka taqdiman wa wallaka fil jahri tajjid ad-din illahi mawlaka yow yow rek yalla mengal ci lu bir ngi besal dine yalla ci serigne mahamoudou fadil mbake waxon ko waxon na jaddad ad-din fadha ka annahu qad banahu besal na dine ba melne mom tax moko tabaxon kon nañu roy ci jikko yu rafet yoyu nga xamne mom la moy valeur yi nga xamne mom lañu mom la serigne bi jangale baye ko moy héritage mu jéggelé ak jëlalé lolu moy mëna tax mbolo mëna and mëna def lu am solo lu jëm fenn motax and ki ngeen and taxawal bis yu melni ak bis bu melni ak bis yu ne démé yépp lolu ni ngeen di and diko def nako seeni xol and kenn ko ne lamu yenn bopam rek mu yene ko mbokam wajal qulubana ala tawaddud li serigne bax bila tanazu'in wala tahasudi wala takhasumin wala tadaburi wala tabaghudin wala tanafuri hatta nusira muslimina khashiyan wa mu'minan mukhlishan salihin kon yalla nanuko yalla defal liñuy mebet ci liñ ci bis bi def ko ci ay jëf ak wax wi yiw yalla nanuko sunu borom fu la nongul nako ci barke serigne bi tax ñokay def gëna bolé xol yi lepp lo xamné ghil lu ne ci xol yi sunu borom jëlé ko ci xol yi ba ñepp mëna and ndax liggéey bi gëna mëna rafet gëna mëna sotti gëna mëna yewen ñi ngi sant ñepp di gërëm ñepp di ñaan sunu borom fekk lu nako at yu bare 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 and ko tal fatah wahab ya razzaqul ya malik liftah wahab li warzuqni bikun lana dayqi azil ajilan bil bishr madadan hatta uqima li din lahi arkana يسر رجوعي لطوبى واحميني وقني اذى الورى والتطيب لي ثم اسكانا لك السماء والاراضي والهواء بلا مشارك ليرد من شركه بانا اجب وصلي بتسليما على سند محمد والتهبي فايقن بانا وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وكن معيذا لنا من شر ذي حسد ما شرف منه وشر العين يا الله وشر سحر وشر الخلق ينسيهم مع جنهم وذوات اسمي الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم Amun daro ko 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 ko